Rewmi 24 TV. xam naa de ñi ànd ak président Ousmane Sonko bu ñu yëgee ne président Ousmane Sonko mi ngi génn ci koso bi guddee war nañ koo waajal sante ko yàlla waaye bu dee subaa tamit war nañ koo waajal mu nekk ak cant yàlla xam na ne jar na ko ndax it yàlla bu la mayee da nga koy sant bu la tegee natt it nga muñ ko te ñaan ko mu teggeel la ko alxuraan sax mi nga xamal ne bu ngeen ma santee ma dolli leen su ngeen ma weddee moom mu bëri fekk ne weddi googu sax du jubluwaay weddi naa yàlla amul déedéet mooy weddi xéewalu yàlla gi la yàlla jox la ci gàttal te yàlla donc képp rek gis ngeen ne moo ñu sécurité ñun ñëpp waaye moo sécurité seen leader bi ngeen àndal yéen ñi tamit ànd ak moom yàlla moo leen xiir ngeen ànd ci dëgg waaye fi ne yàlla mënu na leen a bàyyi ak saytaane orienté leen ngeen ànd ciy caaxaan wala yaas bi te soo boobaa ku mu ci yéen seen industrie bi ngeen lakk yëpp da ngeen koy lakk ci ay caaxaan mais fi ne yàlla gindi na leen ba wal leen ak dëgg ngeen bokk ci ñee xeex dëgg googu pourtant sax bu ngeen ko xoolee am na ñoo xam ne yàlla xamal na leen dëgg ne lu mën a xew dëgg gaa ngi nii lii mooy dëgg ñoom xam nañ ko waaye dañoo bañ a bokk ci dëgg googu bañ a combat ci dëgg googu di combat ak leneen wala yàlla ba jàkkaarlu dëgg di ko combat moo tax wax dëgg yàlla président Ousmane Sonko ak fi mu jaar ak président Macky Sall président Ousmane Sonko ak fi mu jaar ak tubaab yëpp ci gàttal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci kattanam ci coobareem ci dogalam ci bëgg-bëggam ci nammeenam di ko sécurité ba mu agsi fii te lépp lu ñu àgg rek mu may ko ci ndam loolu nag wax dëgg yàlla xéewalu yàlla la mais du dara loolu mat naa sant yàlla moo tax président Ousmane Sonko saa yu yégée ne mi ngi génn ci koso bi képp ku dib soppeem képp ku bokk ak moom képp ku gëm projet am képp billaay walaay war nga koo màggalee maanaam sante borom bi subhanahu wa taala ci loolu jublu bañ caa jublu dara rek lu dul sant borom bi subhanahu wa taala moo xam noo ko mën a defee nag waaye loolu moom gars yi war nañ ko xam te it nag wax dëgg yàlla war nañoo santaat yàlla te jaajëfalaat président Ousmane Sonko bi encore ndax fi ne li mu wax ci dialogue ak président Macky Sall loolu leer la fi ni nii lépp wax da xuntiwut ak benn yoon nag ak dem wuy ji président Macky Sall ci dialogue déedéet système bi président Macky Sall di politique yi wala système u dialogue bi ba tey loolu la daa xam ne pas dialogue mais su demoon wuy ji président Macky Sall dialogue ñoom bii ci circonstance bii dana doy waar lool te su boobaa dana wuuteeg ngëm-ngëm bi idéologie bi nga xamante ne Pastef amee woon na ko mel na ne dana wuute lool te su boobaa dana neex a jébalu si lool ñi doon wax naan président Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñoo koy diil ñu doon wax su boobaa pour nga mën a raxasaat Pastef nga dikk raxasaat Pastef ba mu set dana doy waar doonte ñun fu ñu classe kii su boobaa xam nañ xam bu wér te danañ gëm bu wér ne président Ousmane Sonko demul di tay demul waaye su boobaa dana xaw a doy waar mais fay leen xam ne wasugru bi mu taxawee fi mu taxaw wane ne dara taxul mu dem président Macky Sall effort bu mu mën def na ko nga xamante ne ñàkk ak deewam da ngay gis ndax ñoo xam ne engagé woon nañ ci xeex bi lool doonoon jàmbaar lool kenn du leen weddi seen jàmbaar mais ñu dem ba ci dernier moment bi ñu taxaw mel ne ku dal ci kaw Pastef di wane na dañoo war a dem ci dialogue ba képp ku demoon ci dialogue bi da ngaa bañ jàmmi réew mi nangam ak nangam ba bu jëree sax nañ la dàq ci parti bi nangam mais ànd ak yooyu yëpp bu ñu seetaanee li xew démb ak bëkki démb ak tey wala li xew démb ak tey xam nañ ne demoon ca dialogue ba day erreur catastrophe mënu ko woon a gën a rëy ci Pastef tey nag Pastef bu doon dem ci dialogue bi day mel ni moom moo rey ñi fi jaaroon ñëpp wëlbatiku waa di seetal boppam day mel ne li fi amoon yëpp Pastef fa ko def ba pare wëlbatiku waa di defal boppam kon fay daal xam di wasuglu bi nga xam ne lu waa nati bi Pastef andu ci président Ousmane Sonko andu ci daal di kay ndeyu mbi ligi ci boppam moo bëgg a def li muy def force ci jaay doole mbaam kenn ni ko baaxoon di def moo tax lii nag vraiment wax dëgg yàlla mat naa sant yàlla borom bi subhanahu wa taala su ko defee nag patriote yi ñoom itam ñu gën a comprendre ren seen doole mooy seenu booloo saa yu ñu nekkee benn am nañ force bu mag boo xam ne lenn mën a dox seen diggante ba tisaar leen waaye saa yu ñu teqalikoo rek amatuñ benn force amatuñ benn kàttan lépp lu ñëw jaar na ci seen kaw jàll kon patriote depuis boobu ba tey ngeen nekk doole jii ngeen am dara muy leen ko doon booloo te booloo googu nag su ngeen delloo ci Xuraan gis ba yàlla di wax naan na ngeen yéen julli ñi nekk leen benn mooy ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bañ a teqalikoo foofee la ñuy gis force maanaam teqalikoo maanaam doon benn maanaam xuwa bi ci nekk waaye teqal ko wala yaatu daal ñàkk kattan gi ci nekk moo tax patriote yi nañu gën a takkuwaat gën a suudewaat gën a nekk benn te may tënd ko lépp lu mën a dox ci seen diggante ba di leen di tàqale saa yu mbir jógee te xamuñu mbir mu demee diglu leen ca kaw mooy ña nga xam ne ñooy idées yi ngeen wóolu ba tànn leen ngeen bàyyi xel décision bu mën di jël rek ngeen bañ ca am leen lu ngeen di dàq wala leen lu ngeen di wala parce que il faut it patriote yi comprendre ne parti bi kenn mënul ci militant bu nekk mu def fekk na fa nga toog ne la décision bii dem jël lii ak lii moo ci wax ne loolu mënut a nekk jamais mais nag yow boo xasee nekk ci lu mel nii ba xam ko mel nii ba wóolu ko ba noppi saa yu jëlee décision doonte décision bi jubuwul sax da nga cee nekk rek te xam ne doo wut lu lay lor
loolu nag wax dëgg yàlla patriote yi gis naa ni comprendre nañ ko bu baax a baax wala ñu néew ñu mel ne ñun sama classe gi ñoo nekk ay ko yoo xam ne comprendre luñ waaye bu ñu bokkee nekk ci groupe WhatsApp bi rek groupe WhatsApp bi dana ñëwee moo tax wax dëgg yàlla président Ousmane Sonko jàmbaar dëgg la combat ak président Macky Sall ci nee na lu nekk ba tey jii may wax yow président Macky Sall moo rot ci suuf te ku seetlu président Macky Sall da ngay yëg ne combat li ko gën a métti bu doon ko métti sax bu combat bi ci biir réew mi mais combat bi ci biti réew mi mooy li ko gën a métti mooy kalaasu diaspora bi dañ ko def ci bitig gi ba bitig gi xëjatu fa bitig gi mënatu faa dëkk bitig gi amatu fa benn wàccuwaay yàq boobu ñu ko fa yàq day métti na ko lool waaye nag day delluwaat ca waxkat yoo xam rek dem nañ ca tawraa dal fekk fa ñu ne képp ku bay aw ay da nga góob ak réccu képp ku bay aw ay da nga góob ak réccu alxuraan ne képp ku nekk loo def dees loola ko fay ku jëf lu tuuti ci lu baax ak ki jëf lu rëy ci lu baax Sëñ Tuubaa yi wax ne képp ku def lu la neex yàgg-yàgg dajeg la naqari kon président Macky Sall yi nag wax dëgg yàlla mujjantal yu mel nii rek lañ doon séentoo ci moom mënuñoo séentu ci moom bareen mujjantal gu boobu tak mujjantal yi